أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واستبشر برشده إلى يوم الدين. بقي ñu ngi ci li ñu leen digoon ci seen tafsirul quran ci daarul arxam, seen mbokk Mor Binta Mbub di leen ko defal. xam ngeen ni téere bi nga xam ni moom la ñu yor muy tafsirul Jalalayn ni asitu saawi àla Jalaalayni muy ñetti borom xam-xam bokk ko. Jalaaluddin Muhammadul Maal mooy ki nga xam ni moo tàmbali woon sooratu Kahfi di ko tafsir ba yàlla dogal mu àgg waaye mu tële ba mu egg si naasi, waaye ba mu ko defee taalubeem bi nga xam ni mooy Abdurahman Suyuti ñu ni ko nag lii sëriñ bi doon def man nga koo def, werantewul mu daal di tàmbalee sooratu Fatiha Baqara ba korose ko ci sooratu Kahfi. kenn xàmmewul ne liggéey bi ñaar la. ki nga xam ni mooy Abdurahman Suyuti bim paree di taalibeem boobu Ahmad Sawi soo ko jël saraayu gàtt yi ñu defoon mu def saraa bu mag bi xesse yi yëpp ñu tudde ko Asiyatu Sawi àla Jalaalayni. te waxoon naa ci muqaddima bi ni xam nga ni kooku mi ngi nekkoon ci ngërum imaamu Malik, ba tax na mag ñi mësuñoo yemale téere bi ak benn. alquran nag waxoon naa ni suñu borom nee na inna asa alquran yahdi lillati iya aqwam. alquran di dana jël doomu aadama di nit gindi ko jëmale ko ci yoon wi gën a jub ak jëf ji gën a jub, wax ji gën a jub. wa yubassirul mu'minina bi anna lahum min allahi ajran asiman, di bëggal jullit yi ni am nañ ci yàlla pay gu rëy. wata yàlla nañ yàlla xiir ci jëf ju rafet. mu ni woon it ansalna ilayka sikra litubayyina linnaasi ma nusila ilayhim la'allahum yatafakkarun. wàcce nañu ci yow alquran yow Muhammad ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàcce ci ñoom ndax ñu xalaat, ñu am xalaat. te xam nga ne àdduna bi boo ko xoolee lépp loo xam ni yàlla dogal na gis nga ko fi rek am na fi rek subhanahu wa taala. boo paasee asamaan si ñu tiim ak suuf si, géej yi ak garab yi ak montagne yi, leneen loo fi xam ne gisati nga ko fi rek kon xalaat moo ko jur, kon xalaat am na solo. ma ni suñu maamu daara jooju di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dégg nga lam wax. mu ni wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaq. xam-xam yi daal ya ca gën ci joyal bu ñu ko xoolee mooy wéetal yàlla. wa baadahu ginnaaw ba tafsiru lil qur'ani mooy firi alquran, ndax alquran maddatu kulli ilmin mooy màcceeru bépp xam-xam bu mu mën a doon, xam-xamu saayir ak xam-xam yu baati nag yu wàcc ci wàllu diineeg yi jëm ci wàllu adduna, wàllu science yi. moom daal alquran maddatu kulli ilmin mooy màcceeru bépp xam-xam.
waaw kon su ma la hadiisu topp hadiis xam-xam daal alquran ci gën ginnaaw ba tawxiid jiitoo nee na lii nag qaalahu Daymaani wa afdalu ulum bil itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaax loolu ñëpp ci dëppoo wa baadahu tafsiru lil qur'ani suma al hadiisu qaalahu Daymaani gis nga maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu fonk ki mu fonk alquran ak liggéey bu rëy bi mu liggéey di xëcc jaam ñi di leen jàngal kan mooy yontu yàlla Muhammad te sopp yontu yàlla Muhammad day waral ëllëg ab jaam du lakk moo ni nag inna alqur'ana wal misaanu taarifu minhu ma awayta min al aswaaqi wa sadami alquran daal mooy màndaxa mi mooy balance bi nga xam ni ci ngay xamee lool làq ci cofeel ci Seydina Muhammad ndax jikkoom yépp alquran la woon kon ku la gën a bëgg alquran moo la gën a sopp Seydina Muhammad kon ñu tàmbali ci xissa histoire Fatiha soog a ñëw ci firi mi kon Fatihatu surtout Fatiha makkiya la wa qawlul aksar mooy wax yi ñi gën a bari waqiila am ñu ni madaniyatun la wa jamaa boole na baaduhum lenn ci ñoom bayna qawlayni diggante ñaari wax yooyu fa qaala ka boole loolu ni nasalat maratay ni wàcc na ñaari yoon moom Fatiha maratan bi makkata benn bi yoon bi Makka la wàcc ndax ku ne xam na ni julli Makka lañ ko wàcce woon ina furidati salaat fa ñu farataale julli wa maratan am na yoon wax bil madinati madina la wàcc ina uylati xiblatu ba ñu wëlbatee xibla ga foofat wàccoon na fa wali salika sumiyat tudd nañ ko masaniya lu ñu ñaareel ndax wàcc na wàccaat waqiila am ñu ni nasla wàcc na niswa genn wàllu Fatiha bi makkata wa niswa bil madinati genn wàll gi madina wal awal bu jëkk ba nag muy daal Makka la wàcc wa sahi mooy li wér li xawlihi taala wàcc na Makka wàcc na madina mooy li wér li xawlihi taala wa laqad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al asiim te ku ne xam nañ wal ijri sootu ijri makkiyatun ci aaya boobu Makka la wàcc béej maahin lu ñëpp dëppoo nag waaw ndax jamono bi nga xamee ni am na bis karawaan yu jógee boor yi Saam di juróom-ñaari njëg dëkk lu nekk ca saaba yi nga xam ni amuñu njëg ca loola ñoon yàllante nu amoon lii yàlla ni Muhammad jox naa la lu gën loolu ndax walxat ataynaaka sab'an minal masaani juróom-ñaari njëg yooya muy karawaan booba li ñu la jox ci muy juróom-ñaari aay yi mooy li nga xam ni moo gën loola ku am Fatiha am nga lépp te loolu ijri la moom la Sëriñ Tuubaa ba tey di wax sunu mag ñi yàlla na leen yàlla fayal mu ni sab'un taqi abwaaba kulli naari tajudu bi dirhami wa bi dinaari juróom-ñaari ay yoo xam ni dana fekk juróom-ñaari bunti safara yëpp di maye ay dërëm di maye ay dinaar muy Fatiha ci koo xam ni xam na yoon wa nam koy doxalee xanaa mu baaxe ci benn yoon téeméeri Fatiha bis bu nekk ku ko man fanweeri Fatiha ginnaaw julli li nga xam ni mooy suba ñaar fukki Fatiha ak juróom ginnaaw tisbaar ñaar fukki Fatiha ginnaaw takkusaan fukk ak juróom ginnaaw timis ginnaaw gee fukk muy téeméer lii daal dana dëggal wax jooju kon képp ku ko mën a matale incha allah sa tey ju nekk sa ëllëg koy dàq ba nga dajeeg yàlla mu teral la
kon ñu ni Makka la wàcc mu ni walam yasbut saxul annahu waqa fi lislaam salaatun bi xayriha tabbiwul ci lislaam lu ñuy jullee lulul fatiha waaw mu ni kon yadulu day tegtale ala hasa ci lii xawluhu sallallahu alayhi wa sallam la salaata déet julli ila bi fatihatil kitab loolu fatiha iya min awalil qur'ani nusulan awailil qur'an sami bokk ci njaal beeni alqur'an tig wàcc wa sumiyat tudde nañ ko fatihatu li annaha tudde aju bi ngir moom miftaawul kitaabi mooy ubbik téere bi ala miftaawul kitaabi asisi mooy ubbik téere bu tedd bi waasa ismun lii nag muy fatiha min jumlatin isman mi bokk ci mboolem ñaar fukki tur yi mu am saaniha ñaareelu tur ba fatihatu kitab tudd na ko salisuha ñetteel ba tudd na umul quran day téere bi li annahu ngir moom muftatu biha moom la ubbi ko fa ka annaha aslo mooy cosaanam wa asaaso mooy fondement rabiha ñeenteel bi ci tur yi sootu kan si tudd na ko sootu ndàmbali li anna nasalat mi ngi wàcc min kan si taxtil arsi ci ndàmbali ci nga xam ne moo nekk ci suufu aras xaamisu a juróomeel wa tudd na alkaafiyatu aji fekk ji saadisu a nee na aji doyle ji saadisu a juróom benn alwaafiyatu aji matale ji li annaha waafiyatun kaafiyatun si ati salaat nee na aji matal la aji doy la ci luy wéral julli an xayriya walif ko indal xudrati fa nga amee kartanu alayha ci moom ki am kartanu fatiha man koo jàng ndax moomu mënu koo jàng ki tuub te dugagul ci lislaam te soog a dugg ci lislaam ci julli war ko mokkalagu ko kookoo tam waaye ñu ni kooku kat la muy def mooy day sabba kemtalaayel taxawaayu fatiha saabiha juróom ñaareel tur saafiyatu aji saafara saaminoha juróom ñetteel ba sifaaw tudd na saafara li ma warada ngir la rot nee na iya sifaawun min kulli daahin day saafara bépp jàngoro taasiha juróom ñeenteel ba sabul masaani tudd na ko wax na ko juróom ñaar ye wàccoon Makka wàccaat Medina liana sabu ayatin juróom ñaari aaya la ala sahi ci lu wér sawaun xul naa wax nanu innal basmalata minha bokk na ci awalan asiruha fukkeel ba tudd na nuur saaru nuur alaadi asara fukk ba ak benn raqiyatu tudd na ko saaru mocc saani asara fukk ba ak ñaar sootul amdi tudd na ko wa sukri ak cen saalisu asara fukk ba ak ñett duwaahu saaru ñaan rabi wa asara fukk ba ak ñeent taalimul masalati xamle ak laaj listimaaliha ngiruk lambo ala salika xaamisu asara fukk ba ak juróom sootu munajaat saaru diyaale saadisu asara fukk ba ak juróom benn sootu tafwidi saaru joyel su mbir ci yàlla saabihu asara fukk ba ak juróom ñaar sootu suali saaru laaj saaminu asara fukk ba ak juróom ñett sootu umul kitab taasu asara fukk ba ak juróom ñeent fatihatul quran al isra ñaar fukk ya tudd na assalaat maanaam saaru julli li xabarin ci sola xusimati salaatu julli day wala xasamati salaatu julli séddaloona bayni wa bayna abdi sama digganteeg sama jaam man yàlla nis fay ni ñaari genn wàll fa nis fa ak genn wàllu fatiha lii ñeel na ma man yàlla ndax ci la ma jaam bi tàgg wa nis fa ak genn wàll ga li abdi ñeel na sama jaam wala abdi ñeel na sama jaam ma saala lu mu laaj yaqul dana waxal abdul jaam ba alhamdulillahi rabbil alamin bu ko waxee yaqulullahu yàlla dana wax ne amadani sant na ma abdi sama jaam waaw yaqulu abdu jaam bi wax arrahman rahim yaqulu rabbu yàlla ne asna alaya abdi sama jaam bi tàgg na ma yaqulu abdu jaam bi dana wax ne maliki yawmi din yaqulu llahu bur yàlla wax ne majande ni bàkk na ma abdi sama jaam wa yaqulu llahu yàlla dina wax ni
jaam bi dana wax ni yaqulu abdu yàlla jaam bi dana wax ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yaqulu llahu azza wa jalla yàlla ni aasi li aaya bayni wa bayna abdi sama digganteeg sama jaam bi la nga tàmbale ci Faatiha di ko wax ba yegg si fii jamono boo xamee ne nag yaa ngi ni waaw yaa ngi yegg si ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla ni lool sunu diggante la nekk moo tax maqaama ubudiya am na solo lool waaye maqaama istixaana ci yàlla bu dikkul rek jaam gi du amul solo dafay mel ni dangaa beew dangaa soxlawul dara waaw ndax ki nga xam ne mi nga dimbandikoo yàlla mi ngi ci biir néeg bi waaye kii jaamu rek kooku moom ci buntu néeg bi la nekk moo tax faw rek nga jox yàlla yëpp joyal ko say mbir xam ni moo man lépp moo tax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba tey jamono boo xam ne jaam am na soxla fab fatihatul kitaab jàng boo ne bismillahir rahmanir rahim jàng ko ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga sikkar ko 1076 di limam daal di yëkkati sa loxo nag teewal sa yéene eggale fatiha bi macha allah loolu baax na lool ci aajo fa tabarakallahu 1076 su ko defee nag suñu borom tabaraka wa taala ni aaya bii de sama digganteeg sama jaam la waaw bayni wa bayna abdi sama diggante la daal ak saab jaam noo ko seq kon nee na al ayatu bayni asil aaya bayni wa bayna abdi wala abdi ñeel na sama jaam ma saala su ko defee nag ñaan da buntu ñaan daal di taxaw yaqul al abdu jaam dina ni ihdina sirata mustaqim sirata lasina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin yaqul dina wax allahu yàlla fa aulaay yi li abdi ñeel na sama jaam wala abdi ñeel na sama jaam ma saala lu mu laaj waaw war na rot na fi fadliha ci ngënam ahadis kasiratu bari mina ci moom maa uwa loo xam musalsalun lu ñu càll la bil alfi ànd ak ngiñ billahi al asim an abi arabi xaala isa xuriatil fatihatu jaw na buñ jàngee fatiha isa xaratal fatiha booy jàng fatiha fasil jokkal bismillahi rahmani rahim bilhamdulillah fi nafsin wahidatin ci benn rek tuddin masalan loolu day mooy jëfi ki xam min xayri xat in ci lu dog waaw ñi xam ci seen xam-xam gën a sell daal maanaam bu ñuy jàng fatiha wóote ga daal ci biral basmala ak yëkkati ka loolu la boo demee ci téere fiqi coow la bari na dagan naag sopp nañ ko war na su ko defee nag suñu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu taamu war na gi ndax boo ko bàyyee te fekk dafa war ku bàyyi lu war kon da ngay daal di yàqule fa inni aqulu billahi al asim ne maa ngi wax di waat ci yàlla xat adasini waxtaan nag man abul hasan aliyun abul fathi tayyib bi madinatil mawsal sannata ihda wa situ miatin atum juróom benn téeméer ak benn waxaala mu ni billahi al asim laqad samitu dégg naa min abi bakrin nee na dégg naa ci abu bakar maratan wala suhu wa huwa abul fadli muhammadul katib al arabi wa xaala billahi al asim laqad atasana waxtaanoon abu bakri saasi as-saafi bokk ci ngirum saafi dégg nga min lafsi ci kàddoom waxaala mu billahi al asim laxat addasini waxtaan naag man abdullahi almaaruf ku ñu xam ka di abi nasri sarxasi waxaala billahi al asimi laxat addasini wallahi waxtaan naag muhammad ibnul fadli waxaala billahi al asim laxat addasana waxtaan naag man muhammad ibnu yahya al waarix al faqih borom xam-xam waxaala billahi al asim laxat addasani waxtaan naag man muhammad ibnul hasan al alawi al zahid ku daddu ko waxaala billahi al asim laxat addasani waxtaan naag man
موسى ابن عيسى وقال بالله العظيم لقد حدثني وقتنا من أبو بكر الراجعي وقال بالله العظيم ما يواتي لقد حدثني وقتنا من أنس ابن مالك وقال بالله العظيم لقد حدثني وقتنا من محمد المصطفى وقال بالله العظيم لقد حدثني وقتنا من ينتبه وقفه جبريل وقال بالله العظيم لقد حدثني وقتنا من إسرافيل وقال بالله قال تعالى إسرافيل يالا نيكو يا إسرافيل بعثتي وجلالي سما تدنغا سما مغ وجودي وكرمي سما تبك سما تدنغا من قرأ بسم الله الرحمن الرحيم مرة بنيون بفاتحة الكتاب عندك فاتحة مرة واحدة بنيون اسأدو سيد لين أني نك من يالا غفرت له جيغل ناكو وقبلت منه الأسناد نقول ناكو أي يوم وتجاوزت عنه سيئات jégal naa ko ay ñaawteefam wala awraxu duma lakk lisaanuhu làmmiñam danga fitnaari ci safara woo jiroo dinaa ko bijjil musal ko min asaabil xabri ci mbukulu bàmmeel wa asaabi naari ak mbukulu safara wal fasail akbar ak tiitaangi mu mag ma wayal xaani dana dajeeg man xablal anbiyaahi la jëkk yonent yi wal awliyaa ak wàllu yi aj may na mboole seen ma teral leen gis nga loolu kon ci ngëneeli fatiha la am na nag ay wute ci li nga xam ni mooy juróom-ñaari aay ndax uxtulifa fil basmala faqila laysat ayatu min al fatiha am ñun du aaya ci fatiha wala min kulli suratin du aaya ci bépp saar siwa sorti namli foofu moom aaya la fa wa innama yundabul ibtidaahu biha sopp nañ tàmbalee kal istihaasati naka muslu waale xiraul madina jànkati madina wal basrata ak basra wa sham wa fuqaawuha ak borom xam-xam wala awsahi wa malik mustadilina ñuy tegtaloo bi ma ruya an abi bakar wa omar wa usman wa aliin annahu kaana yaftati ahaduhum bil fatihati fi salati ci julli imaman min xayri an yaqula bismillahi rahmani rahim waaye boo demee nag ci fii nga xam ne mooy xasnatul asrar jalilatu askar muy téere boo xam ne bu màgg la benn waay dikk na kabbar di julli rek sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ni mu tàmbale alhamdulilah ma yonent bi ne xat xata salaat donga julli ga mu ni ko mu tàmbaliwaat mu ni ko donga julli ga daal di ko ni annal basmalata min al hamdala basmala ci la bokk waa ji daal di jëlaat basmala gis nga ngir imam Saafi boo xoolee waa Màkka yi donte alhamdu la ñuy yëkkati ci kaw Saafi luñ gën a topp dañuy jàng basmala ci suuf dégg nga ba tey nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na jële ci ñooñu mi wax waa Kuufa ak fuqaawiya ak ibnu Mubarak ak Saafi ruya annahu sallallahu alayhi wa sallam qaala iza qara'tum alhamdulillah bu ngeen dee jàng fatiha faqrahu jàng leen bismillahi rahmani rahim inna umul quran mooy ndey yaari quran wa umul kitab mooy ndey téere wa sabul masani mooy juróom ñaari aay yooyu wàcc ñaari yoon bii ca Makka bii ci Madina wa bismillahi rahmani rahim ci boppam nee na waaw bismillahi rahmani rahim muy benn ca lii nga xam ni mooy tur ya wala asil hidayate benn la ci aaye wala asilu an al basmalata min kalaami laahi ci kaddu yàlla xat an fa man ka an karaha képp ku ko wedd kafira weddina wa kawnuha ayatu min kulli sura ak nekkam ci bépp saar awalan kooku xilaafun baynal ahima ay wote la fa saabihu juróom ñaari saabatu xayril mahdubi
in qulta inna lafsa xayru sifatin lima qablaha wa sifatu ma al mawsuuf ka sayil wahid fa kayfa takunu ayatan mustaqila waaw loolu daal tabarakallahu la sëriñ Amsatu Samb radiyallahu anhu daan wax daal da ciy feeñ daal buñ ko toppee daal wax ji dana bari ca mën a doyloo li nga xam ne daal tabarakallahu jot nañ ko ci wax su ko defee kon ñu tàmbali fatiha bismillahi rahmani rahim bismillahi ci turu buur yàlla moom la ñu tàmbale suñuy wax ak suñuy jëf nun jële arrahmaani buur yàlla moomu mooy xéewal bépp mbinde buñ nekk ci àdduna ji yërmande xéewalam jooju ci la bokk ci la ñu jurante ci la garab di meññ ci la yàlla xéewal ñëpp ku mu bind rek indi la ci àdduna moo xam yaa ngi koy topp wala yaa ngi koy moy arrahim mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira te mooy jullit mooy nangul ko yiwam jéggal koy ñaawteefam nee na kon boo xoolee yàlla mi ngi bind téeméeri yërmande benn bi képp lu fi indi muy rahman rahim nag muy 99 yi mu taxañ ko ci rahim di ko xaare jullit yi kon xel war naa dal bismillahi rahman rahim fukki araf la ak juróom-ñeent sabbaane yi nga xam ne ñooy dugale safara booy sëkkar bismillahi rahman rahim benn araf bu nekk dina la ca fekkal kenn ba doo dugg safara bismillahi rahman rahim boo ko xoolee fukki araf la fukki maska la ak ñaar juróom benn yu féete suuf ak juróom benn yu féete kaw kooku muy fukki weer yi ak ñaar kon daal bismillahi rahman rahim àdduna la ak àllaaxira waaw kon daal nañ ko fonk bu baax ko saxo daal tedda dana tedd àllaaxira lim ya ak njëriñ ya bari na waaye ku ko saxoo 787 insha allahu muy adadul xuruf daa tedd àdduna tedd àllaaxira ndeem yaa ngi remplir say farata alhamdu mboolem xaaji cant ñeenti lillahi aji saxla di nekk ci ñeel yàlla waaw xaaji cant ñeenti yi nag moo tolloog minhu lahu minhu li xayrihi min xayrihi lahu min xayrihi li xayrihi lahu am na beneen doxalin maanaam sant gi jóge ci yàlla dellu ci boppam muy alhamdulillahi la si xalaqa samawati wal ardi sant gi jóge ci jaam jëm ci yàlla muy minhu min xayrihi lahu muy alhamdulillahi rabbil alamin nga wax ko wala façon sant boo sant waaw minhu li xayrihi mooy lu mel ni muñ nga ayoba muñoon ak leneen lu nu mel daan ni ba yàlla ni ko ni'mal abdu innahu awaab min xayrihi li xayrihi lahoo nag mooy daal cant gi nga xam ni defal nga ma xéwal man la jërëjëf sant yàlla sant gi delluwaat ci yàlla mu tolloog addis abdi lam yaskur ni isa lam yaskur man ajraytu ni'mati ala yadi sama jaam duma sant fekk santul ki ma jaarale sama xéewal ci loxoom ba tey itam moom la ñuy wax amdul xadimi lil xadim sant gi yàlla sant boppam amdul aadisi lil xadim cant gi mbindeef sant yàlla amdul xadimi lil aadis cant gi yàlla sant li nga xam ne mooy mbindeef amdul aadisi lil haadisi lil xadim mu tolloog bi dëppoog addis bi yàlla na nu yàlla fay ci yëpp yàlla moomu rabbil alamin muy borom bindee fii maanaam maaliku jamil xalqi minal insi wal jinni moom moom mbooleem li nga xam ni mooy bindee fii nit ñi ak jinni wal malaikatu ak malaaka yo daab waaw wa xayru wa kullun min ayut lahu alayhi alam fu mbindeef ay mbindeef nekk rek alam lañ leen tudde maanaam univers monde alam yuqaalu alamul insi daañu ko wax maanaam fii nit ñi dëkk muy alamul jinni ak fi jinne yi dëkk ila xayri salika ba ci alamul waxshi alamu tuyur njanaaw yi fu waay nekk rek alam lañ ko tuddee yàlla nag alam yooyu li muy rëy rëy arrahmaani mooy xéewal mbooleem ñi nekk ci alam yooyu
waaye mbindeef yi fa nekk caab xel mu togg leen jëfit arrahim mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira te ci fay leen seeni yiw jéggal leen seeni ñaawteef ndax mu yàlla mooy si rahma borom si rahmatil waasiya yàlla la te loolu mooy yawmal xiyaam yàlla nan fa yàlla defal li nga xam ni mooy mba amin ya rabbal alamin alam yi nag bari na lool waaye foofu fi mën a doon rek ak lu mu sori sori ak lu mu làqu-làqu mooy alamul mulk ak alamul jabaroot ak malakoot laahoot ak naasoot yépp Seydina Muhammad mooy seen kilifa waaw yépp rek yàlla nga fa jiital Seydina Muhammad moo tax mu ni innal awalima moom si ajman radiyallahu anhu aliha wa safiliha asiatun talaat min afdali nasami mboolem awalim yi yëpp féete kaw yi féete suuf yëpp ay ceeñeer lañu yoo xam yi ngi fenke ci leeru ngën ji nit dégg nga yàlla moomu ca tàggoo ba tey mu ni maliki yawmi diini boo jàngee maliki nag moo gën a mat ci maanaa waaye malik moo gën a mat ci tiyaaba waaw ndax dangay daal di bénéfice au livre te xam nga ni boo jàngee araf ci téere yàlla bi rek fukki yu la yàlla bindal waaye bu dee maliki nga jàng waaye maliki moo gën a mat ci maanaa ndax amul sikk ni buur moom waaye ki moom mën naa bañ bokk buur mën naa bañ a doon buur maliki yawmi diin mooy buuru bisu fay ba mooy yawmal xiyaam de waaw laa mulk amul nguur saayiran ku feeñ fii li aadi ñeel kenn illa allahu ndar yàlla taala bi dalili ci tegtalu li manil mulk ñeel na kan nguur al yawma tey lillahi ñeel na yàlla rek moo am nguur loolu wax nañ ni bu àdduna tukkee subhanahu wa taala dana ko wax diiru lu day ni ñeen fukki at jalaal ak kamal dong nekk fi jalaal ak kamal waaw ak jamal te yooyu yëpp delluwaat ci yàlla rek kenn wuyuwul àll ni seen ndaw aynal muluk aynal jababira ku nekk laaj ana ña doon ngand ña doon mbërlu kenn wuyuwul yàlla lillahi waidil xaar nguur daal man dong maa ko moo nuy wéetu tey jégalaa kon iyaaka yow dong yàlla naabudu la nuy jaamu moo tax julli faw noonu jamo googu nga di ko bàyyi wale xel ci ñi nga àndal waaye jamono boo xam ne yaa ngi julli ci am kenn koy xeeb wala koy beddi wala koy jéem a lor iyaaka naabudu wa iyaaka nastain ñaari noonu yooyu tax na ñi nga àndal di jaamu yàlla ci yaa ngi ci wuta lor kenn wala yaa ngi ci wuta bedd kenn kon sëlmalal julleegoo kon jullit doonul loolu looy defar ndax inna salaat tanhaa anil fahsaa'i wal munkar waaye nag bi dawaami xusoo saxoo ragal yàlla kon iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamu wa iyaaka yow dong nasta'iin la ñuy sàkkoo dimbandikoo yow la ñuy sàkkoo dimbandikoo ak lu nu mën a soxla daal noonu jullit ci kun ko mën a soxla yow daal la ñuy dimbandikoo rek waaw ihdina jubal nu yow yàlla siraata mustaqim gëndinu teg ni ci su yoon wa al mustaqim wu jub xocc wa siraata la si ne yoonu gaa yi nga xam ne anamta mooy badal ji de mooy yoonu gaa yi nga xam ne anamta xéewale nga alayhim ci ñoom ci gindi leen gis nga alquran ba alquran jeex ñaar la ci suñu borom tabaraka wa taala wax ni jaam bi ñaan ko su fekkee ne rek du day nettali ñaanu yonent wala lu mu jaare ci làmmiñu malayka mënu koy ñaanal bu dee ci làmmiñu malayka gis nga fa tabarakallahu lu mel ni ci sootu xaafiri ñi nga xam ni ñoo yanu aras ak ñoo ko wër gis nga di sàbbal yàlla ak di nu sàkkul njéggal waaye nag bu dee ci jëmmi ayaat yi gis nga ihdina siraatal mustaqim ndekete idaaya ku ko am nga lépp njub yàlla nañ ko yàlla defal
waaye ko amul njub loo yóotu doo ca jot loo am danga ko ñàkk waaw ba ca des xul rabbi sidini ilman yow yàlla maa ngi ñaan nga dolli ma xam-xam ci lépp loo xam mi ngi wàcc ndekete xam-xamit boo koy dolliku boo koy sàkku yaa ngi sàkku lépp luy teraanga yaa ngi sàkku doon nit ku baax saali yaa ngi sàkku doon yonent te làmm na yëpp yaa ngi sàkku doon buur yaa ngi sàkku doon ku tedd doon ku nekk xayril maxduubi lu yoonu ñu mere ña alayhim ci ñoom ci mooy yahut lépp lu yàlla bañ yahuta ko jëkk a def moo jëkk a fab kàddu yàlla subhanahu wa taala soppi ko def fay waxam ne lii la yàlla wax mu jëkk a rey ay yonent yahut dem na ba daanaka ku dul ndey ji ko jur rek bàyyiwu ko fi ci jëfandikoo comme soxna wala daali du caage nag way réer ña ci loolu mooy nasaraani ñoom dañoo réer bàyyi la yontu yàlla Isa nekkoon ginnaaw juróom ñett fukki at waaye la banu Israël daan jaamoo yàlla ñaari rakka suba ñaari rakka ngoon yañ daan def Isa da ko daan def awaari yoon yi ko toppoon noonu lañ daan def waaye ci xisa bu yaatu boo xam ne yàlla nañ dund ba àgg ca la leen réeral moo tax leen yenn saa yi rek nga gis koo xam ne nag gis na réer googa ñu daal di gindeeko kon lii daal mi ngi tegtale ni moom nuqtatul badal boobu anal muhtadina ñi gindiku daal lay soo yahudan du ñuy yahud wala nasara du ñuy nasaraan wallahu alam yàlla daal moo xam nee na bi nga xamee ni nasaraan yi maanaam ginnaaw Isa waa ji ñuy wax boolis ci la seen tur wi ñuy wax Paul jógee ab yahut la boo xam ni ñi kontaroon yonte yàlla Isa ni dafa ëpp mu naan yàlla da koy yónni ndax ginnaaw du doom yoon tuumaal ki nga xam muy Mariama ci tuuma ju rëy ja yàlla seetal ko ci làmmiñu Isa ci sootu Mariam léegi muy xeex ak ñoom di xeex ak ñoom ba yàgg mu daa toog ba yàgg ne daal daa ko def xeexu pexe ba naka ni tubaab yi ñu ngi ci xeex boobu ñii daal ñoo nekk ci dëgg waaye bu ma fexewul fexe pexe ba réeral leen nu ànd ak ñoom dem safara nun ñëpp yowmal xiyaam daañ nu nax daal di dikk ni leen tuub naa ci yéen a wax dëgg yéen waa kër Isa ñu daal di koy dugal ci seen jàngu ba mu daal rey fas mu waroon di xeex toj yàpp ba sarxe ko tago noon na ci ñoom mu jàpp nag injil di ko soppi di ko soppi di ko soppi ba lépp lu ci doon tegtale ni Seydina Muhammad ma nga ca ak sari am nañu ko gëm loola mu dindi ko def fa la nekk fa ñoom yahoot yi léegi nag mu daal di formé ñett ci ñoom woo ko ñu wax Nastor woo ko ñu wax Malkaan woo ko ñu wax Yaqub daal di fab kii ni ko Isa gërëm na ma ci tuub gi ma tuub ci yéen léegi nag yow yaay sama xarit intime alhamdulillah yaay sama xarit intime Isa nee na naa la wax ne moom Isa nee na naa la wax ne alhamdulillah Isa nee na naa la wax ni moom du woon nit yàlla la woon nekk na ci kaw suuf ba yàgg mu dem bàyyi fi leeram ne wax ko Nastor ni ko wëral nga jàngale loolu bul am leneen loo dégg woo Yaqub ni ko Isa nee na moo doon ñetteelu yàlla yi moom ak yaayam ak yàlla wëral nga jàngale loolu daal di woo keneen ki ni ko Isa nee na muy Malkaan doomu yàlla la woon adduna bépp di réer ci ñett ñi nga xam ne dañuy woote ci li ñu woote lépp nag kenn dañuy woote waaye wax yi bokkuñu kasulaasatin
foofu la baatub catholique jógee catholicisme léegi nag ba àdduna bépp di riir mu daal ni nag léegi maa ngi rey sama bopp jaamoo ko Isa daal di rendi boppam ngir dëggal nar yooyu ba naga ni gis nga kamikaze yeeg yeneen ak yeneen toujours rek tubaab réeral aw xeet jaral na ko mu rey boppam lépp ci ay caaxaan kon daal ngir bañ a guddal ngir audio bi fii la ñuy taxawlu ba beneen ñu tàmbali sotu Baqara incha allah